xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ancien premier ministre bu Sénégal Abdoul Mbaye moom mii di laaj ay leeral ci nan lañ jëfandikoo juróom fukki milliards yi ñuy dugaloon ci wàllu mbay mi di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Abdoul Mbaye mi nekkoon premier ministre bu Sénégal moom mii mooy sàkku ci Mabouba Diagne di ministre bi nga xam ne moo yor wàllu mbay mi 50 milliards yi ñu waxoon ci conseil interministériel bi amoon di dañ koy dugal ci mbay mi ana fan lañ ko dugal mun nag daal li mbind mooy ñoo ngi la koy ñaan monsieur joxe leen ay information ci résultats yi nga xam ne am nañ ko ci campagne agricole bi ngir nag daal ñun ñi ñu mën a apprécier efficacité bi nga xam ni am na ko ci dépenses yi nga xam ni def nañ ko waaye nag Mabouba Diagne mii daal tàdduwul benn yoon rek daal di koy tontu moom mi nga xam ne sax moom mooy ministre tutelle boobu bii daal di Mabouba Diagne moom mi nag daan na koy wax nag li nga xam ne moo di ay dëggam te entretien boo xam ne doon na ko amal ak ki nga xam ni moo di Soleil moom bi daal neen nag Abdou Mbaye sama grand frère la maanaam sama mag la daal boo xam ne respecté naa ko trop te loolu tamit moom xam na ko waaye man daal nekkuma nag ci ay débat politique daal ngir nag liggéey rek li nga xam ne moo di réew mi daal nag daal ñun li ñu soxla nag moo di jubal ak jubbanti loolu kon la daal di xamle moom mi nga xam ni moo di Mabouba Diagne ci ab émission bu amoon ca TFM di koy quartier général ñu daal dafay amaale plateau jàkkaarloo loolu yi nag ab débat bu métti moo ci amoon ci diggante ki nga xam ni moo di Badara Gadiaga ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba moom mii nga xam ne sax moom moo yóbbu ab proposition de loi ci assemblée nationale ba ngir ñu interpréter la loi d'amnistie ci loolu yi nag daal ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga ci li jugee di laaj ki nga xam ne moo di Amadou Ba ndax loi d'amnistie bi daal dañ ciy boole ñi nga xam ne nag ñoo doon taal bus yi wala sax ñoo taal kër jàmbur yi wala ñi taal université bi ci loolu yi ci la ko Amadou Ba tonte daal ba koy leeral nag ci M23 ci nga bokkoon te ci 2011 bokkoon na ci ñi nga xam ne nag ñoo doon manifester ñu doon opposé te loolu yi daal boo koy wax nag da nga koy wax ak fierté ci loolu yi ci la nag ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga daal koy tontu daal di ko xamal ni li ngay wax ni dara du ci dëgg ba yëkkati ay kàddu yu ñëw daal koy teg ci kawam ba indi ko sax ni ko ki nga xam ne nag moo di sa leader di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moom mii daal biñ ko giiñee viol dafa daw rek dem Casamance daal làqatu waaye man nag Badara Gadiaga daal biñ ma giiñee rek man maa dem ba police ma jébbal sama bopp daan ne bu dee liñ may giiñ daal maa ko def nañ ma téye kon loolu yi la Badara Gadiaga daal di xam le ca boobu lépp plateau mu nekk nag ab plateau boo xam ne jaxoon na lool si diggante ki nga xam ni moo di Badara Gadiaga ak ki nga xam ni moo nekk Amadou Ba nekk ab député ci assemblée nationale. Lutteur bii di wuyoo ci turu Boucher Ketchup moom mii nag daal daan nañ koy yóbbu ci yoon ci information yi xam ne record daan na koy xamle ki ko plainte nag du kenn ku dul rek manager am nekk ab lutteur bu nekk ci écurie Mor Fadam di Djibi Wade moom mii nag daal day wax ni rek problème bii daal daf ko nag diffamé maanaam daal dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu jaarul loolu la wax ko ci moom def ko nag ci ab vidéo boo xam ne nag daan nañ koy partagé muy vidéo boo xam ni daf ko dugaloon ci réseaux sociaux yi moom mi nag daal mu ni maa ngi nekk ci arène bi depuis 1972 ba tey mais musuma am gàcce gu toll nii ci sama dund nee na daal keneen ci sama ay mbër boo xam nag mu ngi wéy ci turu Mamadou Camara ñu koy wax Boucher Ketchup mun nag daal nga xam ni depuis lu ma juróom benn weer ak nii dégguma ko gisuma ko moo posté ab vidéo daal boo xam ne nag daf ciy tudd sama tur moom mii daal ci vidéo bi Boucher daf koy accuser daal moom mii di Boucher Ketchup daal daf koy accuser nag daal ki nga xam ni moo di Djibi Wade daf koy laaj li nga xam ne nag moo di 10% ci li nga xam ne moo di combat MMA bi mu war a amal ak ki nga xam ne moo di sos ci weeru mai wi ñu dëgmal loolu daal la daal di xamle mun nag daal 10% yooyu ci combat MMA bi nga xam ne nag moom la koy laaj nee na loolu laalewul dara ak li nga xam ne rek moo di combat de lutte yi ba pare nag daal combat bi mi ngi amee ca Côte d'Ivoire te amewul ci li nga xam moo di réewum Sénégal mun nag daal ba tey bëriwul ci couleur yi wala sax xeexul ci couleur li nga xam ne nag moo di écurie Mor Fadam wala sax daal ci licence su CNC loolu yi la lutteur bi daal di xam ne di Boucher loolu nag daal ménagère am kon ci la génnee daal di koy nag daal di indi ay kàddu yoo xam nag mi ngi wedd li nga xam ne nag moom la Boucher Ketchup wax waaye daal daal di xam ne nag daal daf koy yóbbu ci yoon ngir nag daal ñu daal leen di atte moom mi nag dañu ko piégé te comme doon àndal moom moo ko daal di jàpp kii nag ab baron de la drogue la maanaam daal koo xam ne dafay yëngu ci wàllum drogue moom mii ginnaaw bi nga xamee nag doon na jéem a ger ay agent yu police moom mii nag ci lañ ko tegee loxo information bi nga xam ne daan nañ koy jot mbir mi daal mi ngi xew ci ab patrouille de sécurité boo xam ne nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci commissaire ñoo xam ne ñooy ndawi commissaire Cheikh Tidiane Diallo nekk chef de service bu Diamaguène ñoom ñi ñoo ko doon amal ginnaaw nag daal ci opération boobee ci lañ interpellé nag ku yoo tur M Diop moom mi ñu ngi ko suspecté daal muy def nag ay activité criminelle ci banlieue bu Dakar ginnaaw enquête nag bi nga xam ne daal am nañ ko ñoom ñii nag ñi nga xam ne rek ki nga xam ne moo nekkoon mise en cause bi da doon jaay ay téléphone da doon sàcc ay téléphone portable
responsable waaye nag ginnaaw ba mu koy jaay ab trafiquant de drogue bu wéy turu Cheikh Touré moom mii nag daal muy jaay li nga xam ne nag mooy ecstasy naam daal wala sax volé ba tey ci source bi daal di xam ne nag daal ngir ñu piéger boobu lépp dileer nag policiers yi dañoo proposé Diop daal mu daal di coopérer maanaam daal mu daal di nangoo liggéey nag ak ñoom ñàkk am beneen choix nag mu daal di accepté nag daal di organiser ab commande bu toll ci 10 comprimés yu volé ak ki nga xam ne nag moo di Touré ginnaaw ba nag daal moom Touré mi ci lañ ko jàppee en flagrant délit ginnaaw bi nga xamee nag daal nay indi boobu lépp commande ngir jox ko ki nga xam ne moo ko commandé woon ci la ko policier nag daal di tegee loxo kon fekk nag mi ngi yoroon lu toll ci 42 comprimés ci loolu nag daal ngir mu génn ci affaire bi ci la waxee nag ñi nga xam ne rek ñoo di policiers yi mën na leen a jox lu toll ci 300 000 de francs CFA ci loolu nag ci la sàkkoo sax ngir jox leen ab avance bu toll ci 200 000 francs CFA ginnaaw ba mu yónnee leen lu toll ci 100 000 francs CFA ci ab jaarale ko ci ab transfert d'argent waaye ba tey loolu yi daal policiers yi nag dañoo bañ loolu yi nga xam ne nag moom la leen wax maanaam daal ñu daal di lànk nag kon ba tëdd ci naaj wi ci loolu yi kon ci la ñuy defee rek ki nga xam ni Modou Diop ak Touré nga xam ne ñoom ñaar ñi daal ñu ngi leen toppee kon vol multiple détention trafic de drogue et recel téléphone yooyu nga xam ne nag moom lañ sàcc ñoom ñi ak xaalis bi ñu yoroon ak comprimé yi nga xam ne yoroon nañ ko yooyu tamit daan nañ koy nangu kon daal di koy sele loolu la l'observateur daal ab maçon boo xam ni dañu ko fekk mu daal di yeew boppam ci ak garab ba ñàkk bakkanam mbir moomee mi ngi xew alxames ci ab village bu nekk ci département bu Thiès ginnaaw témoignage yi nga xam nag daan nañ koy am moom mi ngi wéy turu Marcel Sougui Diop moom mi daal dafa xaru ginnaaw bi nga xamee nag dañ koo jox ab convocation ci gendarmerie ba tey maçon bi di Marcel moom mii nag daal dañ ko yóbbu woon ci yoon ginnaaw bi nga xamee nag daal dafa àggalewul ab chantier yoo xam ni joxoon nañ ko te mu waroon koo tabax ci information yi daal ginnaaw nag bi ñu ko waxee rek ni ko gendarmerie war nañoo ñëw nag ci li nga xam ne moo di këram ci loolu nag daal ci la nag daal di xaroo daal fay jaaree ñàkk ba kanam ba tey néew boobee daal ay élèves ñoom ñoo ci yem nag ci li nga xam ne rek moo di ci àll bi. Alliance pour la République di APR ñoom ñi ngi woo Sénégalais yëpp ngir ñu amal ab manifestation boo xam ni manifestation pacifique lay doon le 2 avril ci kanamu assemblée nationale ci loolu nag daal ngir wane seenu ñàkk ànd ci loi d'interprétation di loi d'amnistie boobu nga xam ne Amadou Ba moo ko yóbbu ci am assemblée nationale ngir ñu daal fay wati ci ab communiqué bu ñuy def ñoom ñi daal ci ab réunion boo xam ne amaloon nañ ko ñoom ñi di secrétariat exécutif national seen ñu amaloon ko le 20 mars parti bi nag mi ngi dénoncé daal ab manœuvre politique boo xam ne nag daal dañ koy def ngir tax xàjjale sénégalais yi ngir daal remettre en cause maanaam daal indiwaat jiixi jaaxa nag ci rôle bi nga xam ni force de défense ak de sécurité yi dañ koo am ci mbir mi fi xewoon nekkoon ay violence politique yoo xam daan nay amoon ci réewum Sénégal ci loi d'interprétation boobu bii daal ñoom ñi nga xam ne ñoo di APR ñi ngi accusé wala sax ñi ngi giiñ parti bii di Pastef daal ni nag dañoo bëgg a détourner li nga xam ne nag moo di esprit yi ak ci li nga xam ne moo texte initial bi nga xam ne nag indi woon nañ ko mu conçu woon li nga xam ni moo di loi d'amnistie boobu ci mars 2024 te ki fi nekkoon président de la République bu Sénégal Macky Sall daal koy defoon am ngir nag amoon volonté ngir ñu jubóole li nga xam ne moo di Sénégalais yi muy réconciliation nationale mu ne daal bu dee Pastef nag daal dafa bëgg a delluwaat ginnaaw ci loolee li mu war a def rek mooy mu daal abroger loi d'amnistie bi loolu yi rek la war a def kon daal loolu nag daal la ñu bind ci ab communiqué boo xam ne daan nañ koy def ba tey ñu fi nekkoon parti au pouvoir ñoom ñi daal jàpp nañ nag kon dañoo bëgg rek indil ay firnde ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi de sécurité yi nga xam ne dañ doon def rek li nga xam ni moo di seen liggéey jëmale ko kon ci kaaraange réew mi wala sax sàmm li nga xam ne moo di réew mi. ba tey ci mbirum Moustapha Ba kàddu yi nga xam ne Moustapha Ndiaye Séré daan na koy waxoon ñoom ñi daan nañ ciy ñëw daal ci wane tamit seenu ñàkk ànd muy ministre porte-parole du gouvernement bi nga xam ne daan nay wax ni daal ki nga xam ni moo di Moustapha Ba ginnaaw bi nga xamee ni dafa avoué wala maanaam daal dafa wax ni kon dañoo falsifié woon ay chiffres maanaam daal dañoo màccee woon ay chiffres daal koy falsifié ci loolu yi kon ginnaaw ba ci la ñu fàtt li nga xam ne moo di bakkanam ñoom ñu ne daal ñu jàpp ni ay kàddu la yu garaaw lool ay kàddu la tamit yoo xam ne yu irresponsable la ñoom APR loolu lañ jàpp kon seen daal ñoom nag ñu ngi demandé ab convocation immédiate ci ki nga xam ne nag moo di Moussa Sarré procureur daal di def lu ni mel ngir nag mu daal di indi ay preuve ci déclaration yi nga xam ne nag def na ko ñoom tamit ñu ngi fàttali nag daal ci décembre bi ñu génn journaliste bi di Adama Gueye lu wax ju mel noonu nii rek daal taxoon na kon mu daal di am li nga xam ni moo di garde à vue dina jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube TAC TV cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen